daan nañ doon ànd donc di fréquenter un petit peu donc loolu dina xaw a dis daal c'est mal à la roy quand même bu ñu ne jàpp guy nañ gi ko tamit jotuma ko donc téléspectateurs yi daal xam naa ni ñu xamee ko ndoon kër yi man woo naa personnellement fu day sonné woo naa aussi ki nga xam ne moo di dabaax mi ñu wax ni waaw mi ñu wax ni dañ ko interpellé mi ñu wax ni encore une fois leeraguñu dañoo gis suñu ay nawle taskatu xibaar bind ni Zo Baldé di tailleur jege woon jege ki nga xam ne moo di Zal Mbaye dañ ko interpellé ci affaire bi ak ki nga xam ne moom moo di dabaax donc woo naa ñett ñooñu ñëpp woo guy gi nga xam ne journaliste la jege leen woo fuu woo ki nga xam ne moo di dabaax mais jotaguma leen mais daal kii bijee bu mu la bett daal ñu ne la diw ak diw yu ñu xam jàpp nañ leen ci yëf yi parce que wax naa ko démb rek ci benn interview bu ma accordé leen sama ay confrères man leen fi mu toll nii bu kenn waatal kenn na ku ne waatal sa bopp dëkk bi foofu la toll maanaam dëkk bi moo toll foo xam ni xoolal nekkatul kii day manière kii daa góor yàlla ñu fi jàpp ay góor yàlla la ñu dëgg ñuy wax doo sànni day jigéen la ñi di profité sax def mariage nii c'est-à-dire amul na ñu jàpp ñi sax am na ñu am jabar am doom am na kuñ ci jàpp waaw muy préparé mariage am une semaine waaw mu profité ko pour def mariage am pour wax ne affaire yi doonatul si nga efféminé wu wala nga góore Zarif ma ñëw amatul nga góore nga jigéene nga am ay geste nga bañ a am ay geste ci yem c'est-à-dire yëf yi moo dem ba toll ci acte contre nature maanaam doonatul góor bi nekk ci TikTok bi di def yëfi jigéen wala góor bi nekk ci TikTok bi góore fii ñi ci jàpp ñëpp ay nit yu góore lañ te teewul dañ leen jàpp yëfi daal moom mooy yàlla suñu borom moo ne góor bu mu sëy ak moroom góoram góor na sëy ak jigéen sëy ak góor ñu yem fa jigéen bu mu sëy ak jigéen góor bu mu sëy ak góor donc acte contre nature Sénégal yoon la boo xam ne loi la boo xam ne dañ fiy daan nit c'est lui Dabakh ou bien non du Dabakh kii Zo Baldé la kii mooy Zo Baldé kii téer la mu bokk ci ñi jege lool Zal Mbaye moom la ñuy xibaar que ni moom dañ ko interpellé dañu koo xibaar leeraguñ ni ba xam dëgg la ou pas parce que ñi ngi woo ñi jege Mame Ndiaye Savon ku mel ni Dabakh ak Fou ak guy gi mi nga xam ne journaliste lañ maa ngi leen di woo nii ci plateau mais mënuma leen jot dinañ wéy di gëstu xibaar boobu noonu ba xam leer na affaire de Zal Mbaye di ñu taxaw ci parce que xam nga ni brigade de recherche bu Kër Massar ku mu jàpp ci yëf yi nga laale ci buñ la waxee di nga avouer effectivement ku ñu jàpp maanaam ñu gis ni yow mii sa téléphone bii nii da nga dafa louche yaa ngi wax loo xam ne dafa taqee ci mbirum borom ñaari tur yi non mais dañ lay jàpp te ku mel ni Zal Mbaye suñu ko enquêté mu wax non di nga gis ay ñu bëri ñu la am non bu mu la bett xam nga tey dañoo yeew rek ñu ne jàpp nañ diw suba balaa nga xëdd nii di nga dégg ñu ne la Zal Mbaye am na ñu tudd wala nangam ak nangam ak nangam ak nangam parce que dijee affaire góor jigéen moo rëy boo xam ne bu la jàppee doo nangoo dem tëdd kaso yow doom ni nga ko doon jëflanteel yëpp di nga leen daaneel mais xoolal Pape Cheikh Diallo ki ko daaneel Pape Cheikh Diallo ki ko daaneel mooy ki l'autre là comment il s'appelle mooy ki banquier bi waaw banquier moo ko daaneel Djibril daane tamit banquier yi ñoo ko daaneel est-ce que tu vois donc ñoom seen biir duñ nangu di bàyyinte noonu muy jàll faaw ñu kuñ ci jàpp enquête bi di la laaj di nga wax c'est-à-dire Zal Mbaye tey jii di nga gis ñu xëy suba nga gis journal bi indi ne Zal Mbaye lii ak lii ak lii ak lii ak lii wax na ko mais daal li ma bett man personnellement moom mooy naka la ku mel ni Zal Mbaye di fréquenté Mame Ndiaye Savon di woote ni da ko bëgg xaritam la léppam la tey jii ngay njëngatu ci mbir yu mel noonu bañ jàpp la ci ba ñuy wax ni sax da ngaa amee feebaru sida ngay continuer di fréquenté nit ñooñu mais DJ ana bëgg gi ngay woote dëgg mais DJ da ngaa bëgg nit ki yow yaa ngi yore feebar buy wàll nga koy fréquenté DJ mais bëgg Sénégal est-ce que tamit nekkul du bëgg ay bëgg showbiz si non ñii mais lii bu nekk dëgg bëgg réellement DJ lu mel ni sida DJ jaay lu mel ni sida on parle de sida maa la ko wax bindal tee ñi nekk ci showbiz bi yëpp naan dama laa bëgg soo foo du dëgg maa la ko wax showbiz bi kenn bëgg fi kenn xam nga Omaro da koy wax ñu naan noo nanga man na Omaro nee na ñi nekk ci showbiz bi yëpp ils sont faux boo nekkee ci showbiz soo faux mënoo naxante mënoo signaler gauche jàdd droite non bul def showbiz affaire da naxante la affaire da dama laa bëgg te bëgguma la te jure preuve bu ndaw laa lay jox waaye Cheikh ñi koy fréquenté ñëpp dañuy woote dañ ko bëgg gis nga Wally bu toogoon benn un an banaa musique dafa tuma dara kenn doot ko fréquenté ñooñu ñëpp dootuñ ko fréquenté
kenn dootu ko wax dama laa bëgg maanaam 1 an mu toog ko deful musique joxatu ci kenn dara toog këram kenn dootul waxati da ngay gis sax ñooñu di génn di wut feneen fi ñu dem pour te dire que ni tellement comment ils sont faux ni ñu foowee dafa bari mais gis nga affaire Zale Mbaye bii nii bu mu la bett benn yoon ñu ne fuyee nañ téléphone Zale Mbaye fekk nañ ci ay message wala fekk nañ ci ay vidéo wala ñun la fekk nañ ci moom ak nit ku siiw ñu doon bu mu la bett man lu ma bett man fi mu toll nii dara du ma bett te enquêteurs yi sax gars yi xarañ boo xam ne laataa ñu laa téye sax dañu am épices yu leer bien sûr dañu am épices yu leer lu ci jëm ci sa côté téléphone damaa yaakaar ne ñoom bu ñu localiser téléphone li fa nekkee ñoom dañ koy téyegu bàyyi la si biir ba pare mooy li ma la wax rek mooy bu enquête bi gën a xuus nii dijee maa la wax lii di nga ne Zale Mbaye daana nañ yu bëree bëri xam nga ñu ngi ci tudd ay affaire de Zo Baldé teer bi ak aussi Dabaax ñu ngi leen ciy tudd ñooñu sax peut-être ay nit lañ yoo xam ne amuñ tur mais ci kanam tuuti enquête bu génnee bañ ni Zale moo wax ni parce que enquête yëpp bu Pape Cheikh Diallo dañ ñëwoon Pape Cheikh Diallo lii ak lii la banquier bi lii ak lii la Djibi Dramé lii ak lii la kii nga xam ne aussi moom moo di journaliste bii di Pape Birame Biga Ndiaye gis nga dañ ne lii ak lii ak lii la Zale Mbaye aussi noonu lay defee da ngay jékki-jékki ñun la lii ak lii Zale Mbaye wax na ko lii moo nekkoon ci téléphone bi lii ak lii moo nekkoon ci téléphone donc l'heure est grave te vraiment man maa ngi demandé ñi jege woon Zale Mbaye képp koo xam ne yow jege nga Zale Mbaye doon jëflante ak moom dijee bul hésité wu benn yoon dem defi test bi bul ko hésité wu ta xamoo fan nga dem def sa sutura sax dama def ko non mais parce que suñu hôpital yi sont professionnels mën nga def sa test te duñ la te lu ci mënti am kenn du xam ni Mame Ndiaye Savon dana defi test parce que jege bi moo garaaw sa waay feebar dafa doy waar xam nga wàllante bi dafa gaaw te dafa doy waar yéenay bokk lekk di bokk naan daan ngeen bokk tëdd xam nga man mos naa kaa dégg fu mu ne moom ak maam ak fu bokk nañ tëdd fanaan ci benn néeg maa dégg loolu Zale Mbaye wax ko donc loolu bu amee xam nga dégg ñu ne kii da loon fréquenté dafa amee feebar bi dem leen defi test bi te ngeen ñàkk seen bopp encore une fois de plus ñàkk leen seen bopp ba pare moom mu bokk ci sénégalais yi yàgg kaa soupçonné depuis Kaolack 2015 depuis Kaolack parce que 6 personnes yu doon marié wu à Kaolack xam nga démb wax naa la ko gis nañ maa ngi gisaat sax les vidéos sont devenues virales ci réseaux sociaux yi donc ñuy wone kanamam mais loolu franchement parlé nag frère kuy wax dëgg waxante dëgg rek xam ne kanam boobu noonu kanam Zale Mbaye la dëgg non man li ma gis man boo ku ne la nga gis ngay wax man li ma gis boo ma tegalee Zale Mbaye bii ak boobu noonu dama naan ñaa ngi nduróo nañ de waaw donc doy na waar daal man daal wax dëgg yàlla ñii man daal doy na waar daal en tout cas daal fii fu ñu jëm daal neexul de dossier bu continuer ba xam naa ne professionnel lu gendarmerie bu Kër Massar ba ak seen procureur ba Salif Djiko ñee te dégg naa ñooñu bu ñu lay intercepté coli du Baye Fall la ñuy col caay lañu sol seen jaxas dañuy simul mais saa yi bañ ko jàpp fecc conférence presse Ibrahima Ndoye non dañuy simulu doon Baye Fall nii sol seen jaxas ñëw ils sont professionnels mooy li ma la tout à l'heure rek ñu ngi ñaan daal brigade de recherche bu Kër Massar yàlla buñ ci affecté kenn buñ ko fa affecté kenn nañ leen bàyyi ñu continuer seen liggéey parce que ils sont en train de faire un excellent boulot sénégalais yi di kontaan ci ñoom ñun ñoo bëggul góor jigéen te ku ñu leen di jàppal dañuy bëgg ci yéen fi mu doon nii waa gendarmerie bu Kër Massar kenn warul ñoom est-ce que xam ne waruñu jënd ndogu waruñu sax joxe dépense seen kër yi ñun sénégalais yi ñoo war di def ndogu yu baax di leen ko yóbbu non mais je te jure gendarmerie bu Kër Massar waa Kër Massar yéen laay waxal defar leen ay ndogu yu baax yu neex ngeen def ko ci ay yëf yóbbul ko waa brigade de recherche bu Kër Massar ñuy ndogoo foofu ji waaw ginaar yi leen fa ñu nekk ci dans de bonnes conditions waaw ñu nekk ci dans de bonnes conditions ay jus yu neex wala restaurant yi gën a baax ci réew mi nañuy livrer waa gendarmerie bu Kër Massar ay lekk ay naan ñi am xaalis di leen neexal waaw maanaam bu ñu yéen ñi am xaalis non franchement nag mérite nañu dem leen ba brigade de recherche bi ngeen neexal gars yi kontaan nañ ci yéen neexal 100 000 200 000 jox ko gendarme bu ne parce que ñu ngi jàpp góor jigéen ñi te ñun dañoo yàgg xeex góor jigéen ci dëkk boo xam ne Cheikhul Khadim fii la tëdd waaw non mais non xaaral gis nga nañ neexal